fait qu'il parle de prisonniers politiques est un faux débat, car il veut se masquer pour détourner les gens de ces affaires de mœurs dont il est impliqué. Ces appels à la résistance provoquant 15 morts, dont 10 selon Ousmane Sonko sont des mourides. Ousmane Sonko ne connaît pas les valeurs de la non-violence qu'incarnent les mourides. Avant de terminer notre discours, nous prions pour que Dieu accorde encore une fois une longue vie à Serigne Mountakha Bassirou et que les défunts qui ont perdu leur vie après les événements puissent reposer en paix. Merci. À bon entendeur. mi ngi wax mi ngi def te Touba nag miinuñu ko sax nag fan lu nekk mi ngi koy wax day yàq ci bi ci des mbiru ethnie yi ay joolaalaak ay séréer ak ay yooyu mi ngi doon am ci Sénégal moom bi mu ñëwee maanaam Sénégal nag réew la moo xam ni ku yarawut doo dégg ndigal respecté woo suñu kilifa diine yi respecté woo nit ñi mënoo koy mënoo yor sax ab quartier ma leen di leeral ne Ousmane Sonko du nit du am solo ndaw ñi nag laay waxal ñi ko topp ñu bari dañ ko topp ci ñàkk a xam waaye du nit du kilifa mënut lenn ndax sëñ Mountakha Mbacké mii ñu am daal ak suñu kilifa diine yi ku leen yëgul loo jublu nit ñi waruñu caa jublu te doo référence doo royukaay kenn mënu laa roy moom du ku ñu war a roy ndax du référence du dara nit la koo xam ne daal ñëw na fii toog ba mu neex ko mu ñëw jàkkaarloo ak sëriñ bi di wane ni sëriñ bi daal da koo def sax comme moromam muy wax te loolu man musuma ko gis ndax ca président Senghor catholique la woon gis ngeen ni mu defoon kilifa diine yi ca président Ablaye Wade gis ngeen fi mu defoon kilifa diine yi président Macky Sall mii mu teg mii fi nekk lu ko kilifa diine yi wax mu jéem ko parce que am na yar ami teggin mi ngi naxante ak ñoom di masla parce que réew mi nag réewum diine la diine yëpp dañoo ànd doon benn loolu mooy suñu jataayu tey may xamal nit ñi ni leen Ousmane Sonko du wax ko du dëgg du royukaay du ku ñu war a topp du ku ñu war a déglu loolu nag la ñuy daje fii li ñu ci gën a naqari nag mooy ñàkk a wekk suñu kilifa diine ñàkk a wekk sëñ Mountakha loolu moo sabab ñu daje fii tey di dénoncer loolu di leeral nit ñi ni waa ji ñoom gi mu ñëw fi naqari nañu waaye nag bu beneen yoonee dañ ko dootul may sax far mu dugg si ci dëgg bi dinañu dem nag ba ci sëñ Mountakha ñu nit siyaare ko leeral ko waajooju mu dalaloon moom mooy kan mu bokk ci ñu ma àndal ànd bu wóor mu gis ni lan moom lan am murit la ndax Touba gii la jëkk a tabax kër door am kër Ndakaaru tabaxaat na fi beneen kër ndax am murit la Touba la dëkk mu gis ni Touba président Macky Sall dafay feebar bu élection ñëwee du ko gagné loolu metti ko jubloom ci ñëw Touba loolu rek la pour président Macky Sall gagné Touba fépp marron ak département Mbacké bépp marron loolu moo ko fi indiwoon bi mu ñëwee li mu ci am dañu xoolee élection yi pourcentage bi ci tegewaat ñëpp xam na ne dugub Lat Diop am na njariñ waaye ba tey ji bàyyiwul waaye su ma fàttalikoo ca boulevard ba dane woon élection locale bu ñëwatee fii ci département bi su ma fi amul candidat itam ku fi nekk candidat danaa ci jàpp loolu la waxoon te it foofu la nekk ba tey ndax dëkk bi ñor na ko lool département bi ñor na ko ndax fi la dëkk te am murit la ki nga xam ne booy dund Touba ngay ñëw booy dund Touba ngay dëkk boo faatoo Touba lañ lay suul Touba rek nga am loolu ba tey nga jàpp ni kon mi ngi ci. Sonko ne ko émeute ji fi amoon fukki nit ak juróom yu ci faatu fukki nit yi yëpp ay murit la muy benn ñaareel bi mu ne aussi ñu ma wër yëpp ci sama staff soo leen xoolee ay murit lañ c'est une agression c'est une insulte pour le mouridisme parce que aussi mooy deuxièmement mooy limité mu naan day limité Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké al Bachir naan ko sa njaboot lañ ay murit lañ Cheikh Mouhamadoul Mountakha amul njaboot lu dul l'islam amul njaboot lu dul l'islam amul njaboot lu dul ñu am téere même catholique yi am nañu téere am nañu yónnante boo xam ne ni suñu borom moo ko yónni kon cela veut dire Serigne Mountakha nekkul foofu fu muy waxee nekku fa ça c'est de l'injustice loo xamante ne ni moom dafa mel ni lu muy wën Serigne Mountakha
daal moom dafa jaaxal ñu murid ñaareel bi su ngeen soobee ci discours bi yëpp sëñ Mountakha fu muy wax rek da koy dagg am na lu ko sëñ Mountakha digal mu ne ko dinaa ci bàyyi xel parce que mouridisme ñoom bàyyoon nañ loolu jàppal dama jàpp ne mouridisme wala tarixa yi fi nekk sax ndigal jëfe lañ ci xam mais ñu jox la ndigal nga naan dinaa ci bàyyi xel Ousmane Sonko naka respecter les gens mu bàyyi manipulation yi léegi nag jeunesse bi ak jigéen ñi ak suñu doyen yi taxaw nañu nag ne ko Ousmane Sonko balaa ngay ñëw ci Touba di nga ko teg fu wóor wala soo ñëwatee di nga changer comportement ñun dara ñu lu dul na respecter diine ji muy jaxase ay jëm ak fi mu toll nii jéem naa jaxase ay waaso sottiwul léegi nag mu ne léegi xaaral kon ma dox ci diine ji pour jaxase leen déema limité mu sëñ Mourtala sëñ Mountakha ay Tijaan ay Xaadir ay laaj comme sëñ Mourtala nekkul foofu loolu mu naqari suñu président la ba bu ñu ko déggee ba heure bii ñuy wax ne chaque 5 minutes dina woote parce que naqar boobu tant que fësaluñ ko dootul am jàmm c'est ça